ahlan wa marhaban bikum 18 safar weeru ngërëm mboolem ko ànd ak bakkanam ne jub te waaj bisub safar 18 safar fukk ak juróom wéet ak ñett la Bàmba daam demoon goreel réew mi ci njaam màggal gu mag gi mooy safar bis bi bu dikkee te toog waajal reeri safar ñibbi añoo gaayu lu soof la ñibbi réeroo gën a soof gaayi ni ngeen moytu yu soof yooyu ci màggaluk safar bul fàtte nag singom alif ak luy reesal ñam yi ñu xiif man fàtte naa kat kurnu boof bu leen ko fàtte yéen safar te xeeti naan yi boo ci am te mu dagan na ñëw ko am pënseeg ran yi ak seeni kem ne lépp ñëw teew ci safar wutal sa soow def ci galaas def ci banaana wuti kaas fekk nga def ci pom ju bees mu am reseeg kooko safar wutal sa soow def ci galaas def ci banaana wuti kaas fekk nga def ci pom ju bees mu am reseeg kooko safar daqaar bisaab bu yëg bisaab di tax itam waaye du mu soob